kaaraange képp ku ko def jamono jii doo fekkee fu ñuy nettalee jamonoy Ousmane Sonko ak Macky Sall. te waxoon naa la ne la ay bakkan dana ci rot te tamit bakkan yi ma gis ñu war a rot des na. dana metti ci Sonko dana metti ci Macky loolu situation bi moo toll foofu. Sonko biddiw bi nga xam ne moom la amee dafa nekk biddiw bu fort boo xam ne dafa not ñi wër Adji Sarr bëgg koo fexeel. boo gisee procès bi ñu di ko jàpp di renvoyé waat di ko jàpp di renvoyé waat mooy Ousmane boo gisee yooyu yëpp ay mbir la waaye nag pour ñu xam dëgg fa ñuy jaar ba mën a not Ousmane loolu lu jafe la. bu ci Macky delluwut ginnaaw dana metti ci moom lool ñi nga xam ne ñoo wër Adji Sarr bëgg a fexeel Ousmane Sonko bëgg a am ndam ci kawam te loolu du mën a nekk. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet yu 5M TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare comme niñ ko baaxoo defee saa bu nekk rek di dalal borom xam-xam yi tey ñu ñëwaat seet si waat jëmm ji di Serigne Moustapha Diop borom baax di borom xam-xam nekk fii ci Kalsane Diop. tey nag ñu seet siwaat ko fii fas yéene amalaat ak moom waxtaan ginnaaw ay wax yoo xam ne da ko waxoon mu nekk mbir yoo xam ne daal gis nañ ko tax tey jii ñu ñëwaat seet siwaat ko fii ci Kalsane Diop ku nekk xam leen ci am xam-xam ak diine mu dikk Serigne Mbacké Diop Kalsane sëtam bi nag di Serigne Moustapha Diop borom baax nag nekk borom xam-xam nag nekk kilifa. tey ji nag ñu seet siwaat ko fas yéene siqaat ak moom waxtaan mu waxaat ñu ci li nga xam ne moo di tolluwaayu réew mi ginnaaw la ñu waxoon nag gis nañ ko tax tey ñu ñëwaat nag sawar ci lool fas yéene waxtaan ak moom xam naa duñu guddal lañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk yi su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. auzu billah bismillah inna waliyallah alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. mbokki 5M TV ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di rafetlu bu baax ci jéego yi ngeen jugee seen ëtt ba ñëw fii ci Kalsane seet sañu lépp ngir luy doxal réew mi lépp ngir jàmm réew mi lépp ngir réew mi jëm sa kanam fa tabaarakallaahu ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen rafetlu bu baax seen liggéey macha allah fa tabaarakallaahu. macha allah kàddu yi rafet na sëriñ bi ginnaaw ba nga nuyoo pare ginnaaw li nga xam ne dañu ko waxoon nag mu nekk loo xam ne sax moo tax ñu sawar a ñëw ci fii nga xam ne moo di Kalsane Diop dañ fay ñëwoon ay jamono xam naa sax yàggul nga waxoon ñu ci mbirum maanaam li nga xam ne mooy xew ci réew mi mu di Ousmane Sonko. ak li nga xam ne moom moo naa xew ci réew mi mu di situation bi nga xam ne jamono ji moom lañ nemmeeku ci réew mi nga waxoon ñu ne mars 2021 la xewoon dina xewaat waaye nag daa mel ni loolee gis nañ ko ndax gis nañ jàmmaloo yi nga xam ne fan yi mooy am ci réew mi ba ay nit ñàkk seen bakkan nga waxoon ne li xewoon mars 2021 dana xewaat tey ji nag gisaan nañ loolee moo tax ñu ñëw seet si wàlla sëriñ bi maanaam lan moo taxoon nga wax loolu da nga amoon loo gisoon ci loolu wala. waaw sëriñ Cheikh na ñu ngi lay jëloo ne bu baax xam nga dafa am loo xam ne bu caa gën a sax dañ koy xool lu ñuy yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala di wan la am loo xam ne dañ koy xool gis ko am loo xam ne yàlla suñu borom bi moo ñu koy wan nekkul lu ñuy xool waxoon naa la ne la Ousmane Sonko situation bi mu tellu ñëpp naan metti na dana gën a metti tabaarakallaahu te tamit réew mi waxoon naa la ne la ñàkk kaaraange képp ko def jamono jii doo fekkee fu ñuy nettalee jamonoy Ousmane Sonko ak Macky Sall ndax moo xam nga bokk ci Sonko moo xam nga bokk ci Macky moo xam foo mën a bokk waaye boo dëgërut
doo fekkee waxtu wa ñuy nettalee la passé mooy Ousmane ak Macky la koy waral mooy tàngoor bi mu tàng moo tax fa tabaarakallaahu te waxoon naa la ne la ay bakkan dana ci rot te tamit bakkan yi ma gis ñu war a rot des na waaw bakkan yi ma gis ñu war a rot des na sëñ bi loolu doy na war di moo tax bay boo ku nekk xool ni ngay toogoo ku nekk xool ni ngay doxee ku nekk gën a dëgërluwaat ku nekk wutaat kaaraangu mat sëkk ndax dana metti ci askan wi dana metti ci Sonko dana metti ci Macky loolu situation bi moo toll foofu la ilaha te lii ma lay wax léegi nga gis ko insha Allah taala sëñ bi loolu doy na war di sëñ bi li nga wax doy na war de nga ne daa dina amaat ñu faatuwaat waaw bakkan yi ma gis de ñu war a rot tabarakallahu des na ndax tàngoor wi des na te tamit procès bii ñu jëm mooy le 23 bi muy Macky Sall muy Adji Sarr la wax Adji Sarr ak Ousmane Sonko maanaam waaw li tax ma ne Macky Sall sax mooy Macky Sall moom mi nga xam ne moo boole yilif Sénégal yëpp te moom daf ne lépp lu mu bëgg mu jàll mën naa jàll lu mu bëgg mu jàll mu tekki tànkam projet bi bu ci tegu tànkam dana metti lool ci nguuram dana metti lool ci moom ndax gis naa ne Sonko biddiw bi nga xam ne moom la amee dafa nekk biddiw bu fort boo xam ne dafa not ñi wër Adji Sarr bëgg koo fexeel biddiw bi nga xam ne moom la am voilà dafa nekk biddiw bu fort dafa not maanaam ñi wër Adji Sarr boo gisee procès bi ñu di ko jàpp di renvoyé waat di ko jàpp di renvoyé waat mooy Ousmane boo gisee yooyu yëpp ay mbir la waaye nag pour ñu xam dëgg fa ñuy jaar ba mën a not Ousmane loolu lu jafe la loolu tamit lu naqaree xam la ndax maanaam waxtu wi biddiwam di jóg ñoom ñi ngi nelaw waxtu wi nga xam ne biddiwam mi ngi fenq ñoom fa tabaarakallahu dara tal leneen lu dul ay wax léegi nag boo gisee jéem gi ñu koy jéemal boo gisee pexe yi ñu koy pexeel boo gisee procès bi nii mu demee ni mbir mi demee la mooy ni mbirum Ousmane Sonko demee ak wàccaay wi nga xamee ne yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala waajal na ko moo tax bu ci Macky delluwut ginnaaw dana metti ci moom lool amaana dana metti ci Ousmane waaye nag mett gi muy metti ci Ousmane dana am ci moom ak mujj waaye mett gi muy metti ci Macky du am ci moom ak mujj waaw ndax procès bi dafa tàng trop muy procès Adji Sarr Ousmane Sonko boobu moom nguur gi bu xamoon dëgg ne mënu cee am ndam dana bàyyi mu sedd ndax mënta fexe ba am ci ndam ndax fam cay jaar ba am ndam xamuñu ko kon mbir nag boo cay dugg te xamoo dëgg fa nga war a jaar lay gën mooy nga bañ caa dugg ndax boo duggee ba ci biir ak laj ji dana la dikkal te bu boobaa doo xam nooy def loolu nag moo dal ñi nga xam ne ñoo wër Adji Sarr bëgg a fexeel Ousmane Sonko bëgg a am ndam ci kawam te loolu du mën a nekk ndax ni mbir mi demee la macha allah sëñ mi kàddu yi rafet na lool macha allah sëriñ Moustapha Diop borom baax nekk borom xam-xam boo xam ne ñëpp xam nañ ko ci réew mi nekk fii ci Kalsane Diop macha allah kàddu yi rafet na xam naa sëñ bi li ñu tax a ñëw fii nag bokk na ci maanaam li nga xam ne yaa ngi cay yëngu mu di wàllum ñaan ak li nga xam ne yaa ngi koy baaxee jaamu yàlla yi tax tey ji ñu ñëw fas yéene yaatal loolee waxtaan ci ak yow ci li nga xam ne yaa ngi koy defal ñi nga xam ne ñoo di jaamu yàlla yi ba xam naa dañuy ñëkk ci li nga xam ne rek moo di wàllum seet nga wax ñu ci ak maanaam seet noo koy defee ak ku bëgg nga defal ko ko. waaw seet nag moom bu ñu nit ki ñëwee su ñun ndax seet dafa nekk loo xam ne mooy buntub ñaan ndax nit ki bala ngaa xam mbiram faaw da nga koy gëstu doo ko xam mbiram bala ngaa mën a faj mbiram di nit faaw da ngay xool ay mbiram ba xam ne mu taxaw doo ko mën a faj mbiram seet nag boo ñëwee si ñun lépp lu la jaaxal wala lépp lu ub sa bopp wala lépp loo bëgg a xam ci sa wii sa adduna sa dund
incha allah taala boo ñëwee buñ la xoolee daan la wax la nga xam ne mooy sa gàllankoor wax la nga xam ne boo ko defee sa njariñ da nga ko gis wax la nga xam ne mooy sa yokkute wax la nga xam ne baaxut ci yow nga wattandiku ko seet moom lépp la mën a génnee ba ci ak dee sax da koy génne fa tabaarakallaahu waaye nag yor nañ ci gu wér goo xam ne làmbatuwun te li ñuy wax lu wér la te lépp loolu la ci wax na doon lu la neex waaye lu mu mën a doon boo doxee tuuti gis la na wax incha allah taala macha allah mbokk yi ñoo déggandoo li mu wax kon képp koo xam ne da ngaa bëgg a seetlu rek mën ngaa jokkoo ak moom ci numéro yi nga xam ne mi ngi affiché noonu ci écran bi ba tey sëñ bi bëgg nañoo maanaam xam lu jëm ci wàllum nopp ndax ñoo déggoon nga ne am nga ak kànnaar déggoon nañ nga ne am na ak kànnaar goo xam ne boo ko xasa kii rek jeex na ñu bëgg a xam ci doole daal maanaam nu mu demee daal ndax dañ koy dégg rek te xamuñ nu demee nun nan la demee. waaw nopp dafa nekk loo xam ne li ko tax a jug mooy jigéen ju bëgg góor wala góor gu bëgg jigéen wala ñaar ñu dëngoo bëgg ñu neexoo wala koo xam ne fa tabaarakallaahu dangaa bëgg dara mu tëla kànnaar bi nag li ko tax a jug mooy képp koo bëgg ci moom dara mu jafe la buñ la ko defaree ba tëjal la ko lépp loo bëgg ci moom dana la yomb bu dee sa jabar la nga bëgg kaa takk mënoo kaa am wala nga wax ak ay parents ñu ne la duñ la ko jox wala nga bëgg jël ndaw si génnee tànki bukki buñ la ko defalee ci kànnaar bii incha allah fu mën a nekk dana ñëw ci say loxo te lépp loo ko wax loolu lay def dana mel ne am xar ak boroomam ni mu koy déggalee bu dee koo bëgg ci moom dara teen mu jafe la nga di ko sàkk mu jafal teen bu la joxee kànnaar bi incha allah taala suñu borom dana la nooyalal lool ay biram tàggat ko mu jëme ci ba nga xam ne loo ko laaj mu jox la ko loo ko laaj même bu ko yurul sax dana ko wuti ñëw jox la ko fa tabarakallah macha allah kon ñoo ko déggandoo mu nekk loo xam ne nag yombul maanaam yombul daal nga gis koo xam ne mën na loolu moom nag ginnaaw yàlla baaxee na ko loolu kon képp koo xam daal am nga yitte jooju daal nga jokkoo ak moom soo jokkoo ak moom daal yaakaar naa sa yitte dina saafarawu sëriñ bi wàllum xalwa ak li nga xam ne sax moo di wàllum këyit mais bëgg nañu nga ñëw ñu ci wàllum xalwa bala ngaa dem ci wàllum këyit gi parce que tamit këyit am na solo mais wàllum xalwa bi tamit bëgg nañ cee xam dara. waaw xalwa nag bëri na ñu koy dégg te xamuñu mooy lan xalwa tamit fa tabarakallahu du ko jug dëgg ko xalwa dafa nekk loo xam ne tëju la wéet di tudd yàlla di jaam suñu borom subhanahu wa taala da la koy tax a def nag mooy yitt ju taxaw képp koo xam ne nga am yitt ju taxaw wala nga bëgg a xam say mbir dëgg-dëgg wala bëgg xam say sarax dëgg-dëgg wala bëgg xam luy doxal say mbir dëgg-dëgg moo xam lépp loo mën a dugg wala lépp looy bëgg a dugg buñ la dugalee xalwa fa tabarakallahu ba defal la ñaan defal la duwaaw defal la tawasul ci suñu borom fa tabarakallahu suñu paree say mbir yëpp dana baax bu la fekkoon juróom fukk wallaay da nga dem maanaam ñaar téeméer ndax am doole gém am doole dafa nekk nag loo xam ne du duy ay caaxaan du ay fo dafa nekk loo xam ne tamit temps lay jël ndax da nga tëju juróom-ñaari fan yoo xam ne nit du la gis da nga tëju juróom-ñaari fan yoo xam ne doo lekk lu saf kaani doo lekk lu niin léegi nag xalwa dafa nekk loo xam ne ñu bëri ñu ngi koy dégg te xamuñu ko waaye képp ku ay mbiram taxaw na tëj moo ko tax a jóg bépp mbir mu mën a doon buñ ci déggantee ak soxla su lum rëy buñ ci waxante ba déggoo ci buñ la defalee xalwa lu soxla sa rëy bu ñuy génn ci xalwatu bi incha allah lépp di saafaru ndax xalwatu juróom-ñaari fan rek lay diire waaye nag nekk na loo xam ne duñ ko defal mukk koo xam ne tegoo ko ci lu leer naññi yitt ju taxaw temm yitt ju dëgër këcc mooy tax ñu dugg xalwa waaye képp kuñ ko defal buñ génnee sa aaju faju incha allah sa xol dina sedd lool bu dee wàllum këyit tamit këyit dafa nekk mbir moo xam ne bëri ñu koy jàmbat waaye yàlla def ne képp ku ñëw si ñun bu dee aaju jot jong mooy sa yitte doo demee fenn di wut ndimbal képp koo xam ne këyit tënk na la moo xam nga am wàllum këyit bëgg a ñibbisi wala nga am këyit bëgg a dem mooy koo xam ne da ngaa bëgg a tukki
te amagoo kayit wala nga lijjanti kayit mu tëla wala koo xam ne da ngaa dem bëgg a dellu si bëgg ay kayit mu jafe la bépp kayit bu mën a doon nga di ko lijjanti moo xam muy examen moo xam muy bac moo xam bu mën a doon na doon looy lijjanti ci wàllum kayit la incha allah taala buñ ci déggantee wallaahi al achim léegi mu daal di saafara kayit moom yàlla dañ cee defal tawfeex joo xam ne amul ma dem da ñëw képp kun ci dégganteel ban wax la lan lay wax boo ko defee ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala suñuy paree ca la ñuy def danaa la toogal digloo booy làmb muy nooy népp incha allah taala ak lu mu la mën a jafe-jafe ak boo ko doon lijjanti fukki at mu tëla boo ñëwee ci sëñ Moustapha Diop borom baax incha allah taala amul ma dem da ñëw. macha allah sëñ bi kàddu yi rafet na lool. kon yéen ñi nga xam ne yéen teewlu rek képp koo xam ne da ngaa soxla loolee rek mën ngaa jokkoo ak moom ci numéro yi nga xam ne mi nga affiché noonu boo jokkoo ak moom daal jàpp naa ne comme ni ma ko waxee saa bu nekk rek say mbir dina saafarawu. sëñ bi wàllum kaaraange jëm comme ni nga wax sànq nekk maanaam ku amul kaaraange jamono ji mën ngaa dem ci mbir Adji Sarr yeeg ak li xew maanaam bëgg nañoo xam maanaam wàllum kaaraange maanaam soo bëggee ñaanal nit ba am kaaraange nan lay def ak yooyu ak fooy jaar ba mu def loolu ba nga def loolu. maanaam bëgg nañ ko xam parce que yaa wax ne kaaraange ku ko amul na nga ko jima wuti kon nag comme ñi lay seetaan am na su ñoo xam ne bëgg nañoo am kaaraange su ko defee nga baaxee leen ko ñu xam daal. waaw kaaraange moom baax na si waxtu wu mën a nekk. waaye nag ci waxtu wi ci la gënee waxtu wi tamit ku ko mën a am nga wuti ko. ku ko amoon nga dolli la nga ci amoon. ndax kaaraange nekk na loo xam ne képp ku dund. te amoo kaaraange gu mat sëkk. xamal na sa bakkan a ngi ci xotti nag. waaw boo gisee diyee yi ngay gis yëpp. ak accident yi ngay gis yëpp ñàkk kaaraange la. kay day war lool. waaye ku yàlla def. nga am kaaraange. yu bëree bëri da nga ci mucc. waaw ndax ma réerandoo yi du la yóbbaale de ma réerandoo yi képp koo gis mu yóbbu ko la. daa fonkul boppam waaye ku fonk boppam dëgërlu. maanaam lii du la yóbbu. kaaraange nag képp koo xam ne yittewoo nga ko boo ñëwee dana lay samp loolu ñaan samp la ba nga xam ne dëgër këcc ci ngay def samp la ba nga xam ne da nga mel ne ëpp signal képp ku la jéggi dana yëkkatiwaat tànkam kenn mun laa maasale samp la ba nga dëgër ba nga xam ne da ngay mel ne guy déjj ci la luy jafelee doon ndax Ousmane Sonko mii boo gisee ay mbiram kaaraange la am gu mat sëkk gu wér ping ma waral ay mbiram demee nii waaye kon maasal nañ ko bu yàgg-yàgg waaw kaaraange moom képp ku say noon di fexeel te amoo ko da ngay yomba lijjanti waaye boo amee kaaraange fun la mënti dugal da nga ciy génn maxrajan ngay am lépp loo xam ne dugg nga ci da nga cay génn da nga gis nit dugg ci loo xam da nga nii kii nu muy def ba génn ci mbir mi mu dugg waaye bu cay génn yow da lay jaaxal sax da nga naan nu mu def ba génn ci moom ngay wax sax la koy waral mooy kaaraange gu mat sëkk mooy waral loolu lépp loo dugg da nga ciy génn képp ku ñëw ci man nag dana la defal kaaraange goo xam ne da nga aaru ci penku aaru ci sowu aaru ci sa wetu ndeyjoor aaru ci sa wetu càmmoñ aaru ci kaw aaru ci suuf kenn du man ci yow lenn insha Allah taala bépp safaan bu ñëw du mën a agsi ci yow bilende boo dégg ñu naan bilende dana la ko def ba kenn du man ci yow lenn te boo aaruwut tamit xamal na lépp loo am ci àdduna da ngay xëy ñàkk ko loolu tamit kaaraange nga waral man loo mën a am ak poste boo mën a yor ak wërsëg boo mën a yor boo amul kaaraange mën nga xëy ñàkk ko macha allah suñ bi dégg nañ kàddu yi kon yéen ñi nga xam ne yéenay teewlu te bëgg kaaraange rek kon ngeen jokkoo ak moom ci numéro bi nga xam ne mooy affiché noonu ci écran bi wàllum wërsëg ndax am na suñ ñoo xam ne ñi nga naan bëgg nañoo am wërsëg seen wërsëg nangam ba xam suñ bi da ngay yëngu ci wàllum wërsëg maanaam wàllum ubbi nit daal am ubbeeku. waaw ubbi nit moom loo xam ne suñu borom subhanahu wa taala defal nañ ci tawfeex ndax ubbeeku dara gën a cee gaaw alxuraan nag am na secret yu ñu ciy liggéey yoo xam ne yu ñu yàlla suñu borom subhanahu wa taala xamal la ñu dondee ko ci sunuy maam dondee ko sunuy maamaat yoo xam ne képp ku koy defal ak garab yu ñu koy booleel composekul ba defal la ko boo doon xëy di am 100 francs sax da nga ubbeeku bu yéeme boo tëju woon bay am 100 francs da nga ubbeeku bu yéeme ba nga xam ne képp ku la xamal da nga xam ne yow mi yokk nga di nga
am alal yaminan wa shimalan xaalis dana la dëkkee nu ne ci penku ak ci sow te lépp loo laal buñ la ubbee man maa yor ubbeeku goo xam ne su ma la ubbee yor ngay bu doon nekkoo ci métier dama naan la métier moo dugg baax na lépp loo laal suñu moom da koy barkeel lépp loo teg loxo la day daal di dem boo fekkoon métier moo xam ne ay nit ña nga ca dugg te mënuñ ca am dara yow nga di ñëw da ngay taxaw Europe gi bay nañu bëri ñoo xam ne bala ñoo dem dañuy ñëw ma defal leen ubbeeku boo àggee fa tabarakallahu say morom yi fa am fukki at wala 5 ans yow 1 an boo ko amee da nga mën a dajale loo xam ne ñi la fa jiitu mënuñu ko am la ko waral mooy ubbeeku nag dañ cee yor goo xam ne du ubbeeku jaaxaan ubbeeku la goo xam ne fa tabarakallahu képp ku ko jëfandikoo maanaam yow sa jëmmi bopp sax di nga jëkki sa bopp waaye ubbeeku nag bala ñu la kaa mën a defal danañ koy boole kaaraange gii ma la wax bu ko defee fa tabarakallahu di nga amee nu nekk te la nga am dana taxaw ndax bëri na ñoo xam ne ñi ngi am xaalis bi weex tar waaye du taxaw seeni loxo te mën leen a jëriñ dara te mënuñ cee taxawal dara li ko waral mooy ñàkk kaaraange ak yàqu-yàqu nekk seen yaram waaye nag ñun fa tabarakallahu buñ la ñëwee ba samp la ba defal la kaaraange gu ànd ak ubbeeku di nga dëgër di nga mos ndax ñaari yi rek moo fi nekk mucc ak mos nag képp ko bëgg boo ñëwee fii insha Allah taala da nga dëgër këcc te da nga am xéwal yu mat sëkk insha Allah taala. macha allah suñu kàddu yi rafet na kon nag yéen ñi koy teewoo ba tey rek mën ngeen a ñëw fii seet si ko fii ci Kalsane Diop ci Touba moo ñëwee ba ci jumaa ji rek yoon bi nga xam ne mooy tëli gédé bi rek boo toppee tuuti rek boo laajtee jàkkay Njóobeñ rek foofu la nekk wala nga jokkoo ak moom suñ bi wàllum li nga xam ne moo di ndoxum siti ak hémorroïde parce que am na si ñoo xam ndoxum siti di leen sonal am na si ñoo xam tamit ni ma waxee hémorroïde di leen sonal bu nëbb wala yu feeñ bi daf leen sonal maanaam ba xam loolu da nga ciy yëngu parce que bëri na sëriñ yoo xam ne maanaam duñ yëngu ci yooyu maanaam dañuy yëngu ci rek ay wàllum seet ak ay kaaraange ak yooyu noonu mais ay ndoxu siti ak hémorroïde moom nekkul seen domaine ba xam yow da ngay yëngu ci yooyu. waaw xam nga sunu maam Serigne Cheikh Gaïndé Fatma dara wax ne xam-xam xawma bokk ca ñun nag yàlla def na ne xam-xam dañ cee donn loo xam ne peeg ci loo xam ne bu yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala jaxasawaatoon lépp nañu tànnaat leen maanaam xeebuñu la ñu suñu borom subhanahu wa taala féetale ndax xam-xam kun ci ñeewuñu la ci ndax ëttub xam-xam ci leen juddoo ci leen yaroo te mosuñoo wàcc yoonu xam-xam mosuñoo wàcc yoonu sëriñ ndax suñu juróom-ñaari maam yépp sëriñ ci wàllu ndey ci wàllu baay kon bépp aajo yoo xam ne nit nga ko soxla mu aju ci wàllu sëriñ aju ci wàllu ñaan yàlla aju ci wàllu jëf aju ci wàllu faj boo ñëwee insha Allah taala suñu borom subhanahu wa taala dana ci defal tawfiix ndoxam siti am nañ ci ay garab yu baax yoo xam ne mos xam la maanaam ku mos di nga tàqamti ko te ku mos di nga yéex na maa jëflanteeg safara si nga xam ne fa tabarakallahu li nekk ci yow lépp da koy raxas insha Allah taala ndax moom loo xam ne nekkul looy jël ci toog ay fan mu lay doog a wan résultat da ngay jël léegi résultat bi léegi insha Allah taala boo ko toppee mu dem ba saafaral sa lépp insha Allah taala bu dee hémorroïde moo xam bu nëbbi bi moo xam bu feeñ bi bu mu ci mën a doon boo ñëwee insha Allah taala yor nañ ci ay garab yu baax yoo xam ne boo ko jëfandikoo di nga daal di gis sa jariñ di nga daal di gis maanaam li nga xam ne moo taxoon nga dagg sa yitte ñëw ci Serigne Moustapha borom baax ñun làmbatuwun yàlla suñu borom subhanahu wa taala dañoo jox xam-xam bu mat sëkk boo xam ne fi ñu ko jëlee ak fi ñu ko toxalee dafa nekkul wóor boo xam ne du yëfi gone yëfi mag la yëfi ndono la ñu yor ko di ci jaamu yàlla di ci dimbali doomu aadama yi ndax jëfeelun dara li ma waxoon sama wax jee passé la képp ku ñëw ci yow am aju ju taxaw nga di ko mettalal mbir yi wala nga koy tegal loo xam ne fa tabarakallahu attunu ko kooku bëgg a faj ajoom ndax nit ki boo bëggee faj ajoom da ngay wàcc ba tolloog dimension ba mu tolloo kaa mën a faj waaye nag nit ki bu ñëwee nga aju fa mu nekk tànka wàcc wu fi ndax yàlla suñu borom ngi ni subhanahu wa taala bu nu doxee jëm ci moom
dañuy mën a yàkkamte yi ñu agsi ci moom ba mu fajal ñu suñuy mbir. kon nag nit nga xam ne nag xam naa lot ca digganteem ak boromam mu am ci yow yaakaar bu ñëwee bul ko jafeelal mbir yi bu ñëwee yembalal ko ba mu jote ca. man la ma doon wax nag naqi na maa jot waaye naqi na maa jot waaye nag neex na maa jot ñàkk a jote ci man laay wax waaye képp ku agsi ci man maanaam bu sooba suñu borom subhanahu wa taala dana déggoo. man kenn du ñëw ci man ñu ñàkk amuk déggoo ndax lépp lu may def rek dama ciy jiital yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala jël ci ak jaamu yàlla. kon jàpp naa ne menn mbir du ñu taxa maanaam ñàkk déggoo. fii nag ëttub xam-xam la ëttub diine la yar ak teggin moo fi am képp ku ñëw si ñun boo ñëwee la ngay sàkku nga sàkk ko ci yar ak teggin da nga ko am ndax ñun dara fii suñu bët te yàlla suñu borom subhanahu wa taala defal nañu lépp loo mën a gis la ak mortali la fa tabaarakallaahu. macha allah xam naa sëñ bi duñu guddal rek dañ lay bàyyi nga joxe kàddu gu mujj rek su demee ñu tàggatu mbokk yi beneen. waaw kon ñu ngi leen di joxaat dig daje di leen wax ne képp ko xam ne yaa ngi may teewlu képp ko xam ne yaa ngi may diglu maa ngi joxe ñaan goo xam ne képp ko man nga di ko def boo ko defee yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala dina la aar. man moom li may joxe luy aar nit ki te di ko mosal ndax jamono ji ku ci nekk boo xëyee mucc ak mos la ngay wër sallallahu ala muhammad nag nga xam ne dara gënu kaa kawe ndax loo xam ne yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala moo ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. yàlla suñu borom subhanahu wa taala mi ngi julli ci yonent bi ak i malaakaam kon nag li yàlla suñu borom def ba pare di ñu ko digal loolu dara gënu kaa kawe. kon sallallahu ala muhammad mooy julli ci yonent bi sallallahu ala muhammad yomb na képp ko mën a saxal 236 bis bu set mën nga kaa def ci 5 minutes 236. nga saxal 236 waaw sallallahu ala muhammad 236. boo ko saxalee bis bu nekk suñu borom daal la ko ubbi te da nga mucc insha allah taala. asalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah sëñ bi kàddu yi rafet ni xam naa kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal.